maaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla ju seen salesam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm si réew mi ñu ngi nuyu El Hadj Bougane di ko ñaanal njabootam tey dañuy ñëw si les douleurs articulaires douleurs articulaires dafa yaatu boo ko déggee am na arthrite si biir am na arthrose si biir am na traumatisme si biir am na yeneen arthrite nag dafa am ñaar dafa am l'arthrite aiguë bi nga xam ni li ko indi mooy microbe ay bactéries ñoo lay infecté su ko defee muy indi lakk-lakk ci cër yi doomu aadama yi di indi newo di indi tàngoor di indi rougeur mooy xonk-xonk kon loolu mooy arthrite aiguë muy am arthrite chronique aussi arthrite chronique boo ko déggee moom ñu wax PR la polyarthrite rhumatoïde arthrite mais c'est une maladie chronique boo xamante ni c'est bilatéral buy ñëw ñaari côté yëpp lay jàppandoo bokkul ak arthrite simple nga xam mën na jàpp benn articulation bàyyi business mais polyarthrite rhumatoïde moom buy ñëw ñaari côté yëpp la c'est bilatéral ñaari côté yëpp day jàpp droite di jàpp gauche kon loolu mooy polyarthrite rhumatoïde mu nekk na tawat boo xamante ni dañ ko boole si feebaru li ñuy wax les maladies auto-immunes ndax tawat la boo xamante ni dafay agressé li ñuy wax le cartilage des articulations ndax soo jëlee articulation bi dafa am li ñuy wax cartilage mooy dox diggante ñaari yax yi ba duñu laalante mel ni éponge loolu lay agressé nag moo tax su lay dal articulation yi lay jàpp articulation yi nekk mën na laal conc yi mën na laal oom yi mën na laal mooco yi et cetera mais ñaari ko yëpp lay laal ndox mu am benn li ñuy wax arthrose arthrose nag bu ñu ko déggee usure du cartilage la mais ça vient avec l'âge bien que léegi nay dal ay jeunes sax xëy na ñuy def sport bu taroo liggéey yu metti mais ñu ngi ko gën a xamee si les personnes âgées booy jëm mag tuuti la nga mën doo ko mën ak liggéey yi nga daan def mooy dem ba jàpp articulation yi mooy indi usure boobu su cartilage bi commencé jeex na la ñuy wax arthrose moom it day ànd ak booy lem articulation bi muy metti mën na jël conc yi mën na laal oom yi mën na laal ndigg li mën na laal mbagg yi mën na laal kostan yi mën na laal aussi suufu baramu déy bi ñu koy wax puus kon loolu mooy feebaru yax yi feebaru yax yooyu nag dafa bari ay tegtal mais li si gën toujours mooy nekk un végétarien di lekk légumes ak fruits ndax boo koy jël démb dama am benn góor bu ma woo sama dëkkandoo la sax foofu si amoo 5 di ma remercier si lan ndax dafa ñëwoon bi mu ñëwee indi ay kayitam bi ma xoolee tension mu yéeg ma vérifier ay kayitam gis ni supporté wul garabu olof yi ma tegtal ko soupe à légumes ne ko da ngay wut benn poivron vert comme bi wut chou pommé wut carotte wut limon laurier jinjeer concombre tuuti poobar soble ak laaj nga daggate bu mu sew mu guddee nga ñu baxale la ko si litre ndox bàyyi ko mu bax 30 minutes nga bàyyi ba mu sedd nga naan ndox bi lekk légume nem li ma wax démb bi ma woowee téléphone nee na ma dañ ko waroon a opéré ay siditam dama xamoon nag veine la wala artère yi mais sidit yi daal lañ ko wax ne dafa bougé woon moo waroon def intervention chirurgicale mais bi mu demaatee consultation ginnaaw bi mu jëlee loolu ay ab diir docteur bi ne ko léegi opération wàcc na la sama dëkkandoo la si amoo 5 gi ma dëkk mu woo ma dem nag di ma remercier si loolu ndax tey mënoon naa ko ñëw ma jox ko garab olof te atte na ko mu indil ko beneen jafe-jafe te du faj programme mais liggéey mi ma ko digal ak fruit tey ji faj na ko ba mu musal ko si opération dañu ko waroon opéré pour déboucher siditam yooyu muy veine wala artère yoo xam dafa bouché woon kon loolu pour wax leen ni rek toujours li ngeen di wuti si reen yi ak sunguf yéen a ngi koy am si légumes yi ak fruits yi kon bu ngeen nit ñëw bañ tegtal yi nga xeeb ko ñàkk a xam la mais mbir a ngi si lépp lay faj si ferñeent si gaañ te si reen yi sunguf yi rek mu ngi fii si légumes yi fruits nañ si bàyyi xel bu baax a baax kon loolu mooy li ñuy wax rhumatisme articulaire aigu ak arthrose ak arthrite aiguë kon soo dee jël yàlla mën na si musal su ñëwee si question yi di tey ku njëkki def ne daal moom dafa gént daal ab tali gis tali rek bu gudd di dem kooku moom alal lañ lay woon àll noonu mu guddi daal
ragal nañu saala noonu lay bare kon loolu gént gu baax la gént gis tali moom lu baax la. ñaareelu question bi ci neen daal dafay am ay céphalées à répétition bopp buy métti daal moo ko sonal bopp nag li ma leen wax toujours rek daañu ko jox tegtal mais ba lu ñuy jox tegtal dañuy wax ne daal saa yu bopp day métti du feebar am na feebar bu muy feeñal si yow muy nëbb si yow. cholestérol bu yéeg rek dinay métti bopp nit ndax bu demee bay commencé fàtt say sisit ba dootoo oxygène bi du sa dox deret du circuler doo am oxygène bu doy day indi métti bopp. soo anémie nga manqué deret fer boobu nga manqué day indi bopp buy métti soo amee drépanocytose perte sang boobu ngay perdre day indi bopp buy métti soo génnee sa règle deret yooyu manqué si yow day indi bopp buy métti boo dee seere day indi bopp buy métti boo amee ay saan day indi bopp buy métti kon lii indi bopp buy métti dafa bari tension bu yéeg tension wàcc dafa indi kon ñu bàyyi xel si loolu kon saa yi bopp méttee rek demal consultation nga xool lan moo koy métti migraine sax da koy def am ñoo xam dañu am migraine rek suñu tëbee rek génn si milieu bu xaw a sombre dugg si lumière rek moo di leen problème kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax mais daal jinjeer moom yoo koy faral di yéey lu bëri si kàttanu yàlla bu yàgg tàggoo boobu métti te wut xobu ngi gis di ko suuro ñu leen tàggu fii leen joxaan du seen émission yu gërëm jërëjëf